أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne YouTube La Voix Net ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziara di ñëw ak yéen tey ci suñu bindu Laxdari yi tey nekk suñu bindu fukk ak ñeenteel ngeen ci ànd seen mbokk taalibe Cheikh Omar ñu ngi leen ñaan ngeen continuer di abonné di partager. bu ko defee mbokk yi ginnaaw bi nga xamee ne jël nañ li nga xam ne mooy farataay njàpp jël sunnay njàpp tey dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo di ngëneeli njàpp. ngëneeli njàpp nag bu ñu ko waxee mooy loo xamee ne nii ci njàpp boo ko defee di nga am tuyaaba waaye boo ko bàyyee it nag dara du la ca fekk. mu ne wa fadailuhu ngëneeli njàpp bi ci jiitu mooy at tasmiyatu wax bismillah. damay bëgg booy jàpp nag nga daal di wax bismillah doo yegg ca rahmaani rahim ji waaye bismillahi rek ngay wax. ñaareel ba mooy wasiwaa ko ak soccu doo bëgg booy jàpp booy galaxndiku nga daal di socc sa bëñ yi moo xam bant socc nga koy defee moo xam broche la moo xam sa loxo boo amee bant socc surtout araak boobu moom moo ci gën boo amul bant wala broche nag nga daal di koy defee sa loxo rek comme ni nga xamee ne nii noonu lañ ko tàmm gisee fii. ñetteel ba mooy wa zaidu ak li nga xam ne nii moom moo dolleeku alal xaslatil ula ci raxas bu njëkk bi am na téere yoo xam ne dañu def alal darbatil ula waaye loolu njumte la alal xaslatil ula fil wajhi ci xar kanam gi wal ya day nekk ñaari loxo yi maanaam raxas bu njëkk bi ngay njëkk a raxas sa xar kanam kooku farata la bu raxas boobu matee sëkk nag ñaareelu raxas ba nga cay dolli ak ñetteel ba yépp ngëneel la benn ngëneel la ñaar ba ak ñetteel ba yépp benn ngëneel sa loxo raxas bi nga koy njëkk a raxas bu matee sëkk ñaareel ba ak ñetteel ba nga cay dolli ngëneel la loolu moom lay wax ne wa zaidu ala al ghaslatil ula fil wajhi wal yadayn raxas bu njëkk bi ngay njëkk a raxas sa kanam wala sa loxo lépp lu ca dolleeku te di raxas rek xamal na loolu ngëneel la rek ci njàpp. wal bidaayatu ak tàmbali moom moo di ñeenteel ba tàmbalee bi muqaddami rësi ci njaal benn bopp bi xam nga bopp maanaam ci jëbi nga tàmbalee foofu noonu masaa ko jëm ca ndong la loolu ngëneel la kon li nga ciy dégg ku jógee woon ca ndong la ñëw jëm si ci jëbi mu nekk dem bi dellu bi mu jógee ci jëbi dem ca ndong la am na njàpp waaye nag am na ngëneel lu mu bàyyi. juróomeel bi mooy wa tartibu sunani ak toftale sunna ya xam nga newoon nañu toftale farataay njàpp loolu newoon nañu sunna la waaye toftale sunna yi it ngëneel la njëkk a gallaxndiku door a saraxndiku loolu ngëneel la rek tey ku mu neexoon day saraxndiku ba pare door a gallaxndiku door a raxas ay loxoom mooy raxas bu njëkk bi waaw nga tegale leen njëkk raxas say loxo teg ci gallaxndiku teg ci saraxndiku loolu ngëneel la du farata du sunna. wa qillatul maa yi juróom benneel ba mooy néewug ndox ma alal udwi ca cër ba muy dem cër bi ngay raxas moo xam sa kanam la wala sa loxo wala sa tànk bëggul nga ne am naa ndox mu bari rek dangay jël ndox mi da ca sotti rek dañoo bëgg nga daal di néewal ndox mi ci cër bi waaye nag buñ la waxee néewal ndox mi tekkiwul nga dem wut ndox mu tuuti moo xamee ne nii cër bi mu tooy sax problème lay doon wala du tooy normal loolu bëgguñu ko li ñu bëgg mooy maanaam sa cër bi na tooy ni mu war a tooyee waaye bu tooyee na mu war a tooyee nag ndox mi li ca des nag bàyyi ko fa économiser ko mën nga koo soxlawaat wala sa moroom soxlawaat. wa taqdimul yumna mooy juróom ñaareel ba jiital ndeyjoor alal yusra ci càmmooñ loolu ngëneel la ci ngëneel yi njàpp yi mooy juróom ñaareel
loxo am na loxob ndeyjoor ak loxob càmmoñ njëkk a raxas loxob ndeyjoor bi doorte ci teg loxob càmmoñ bi kooku ngëneel la ci ngëneeli njàpp dafa rata du sunna njëkk a raxas tànkub ndeyjoor doorte ci teg bu càmmoñ ngëneel la ci ngëneeli njàpp yi comme neexoon booy jàpp boo ñëwee ba ci say loxo nga njëkk a raxas loxob càmmoñ bi teg ci bu ndeyjoor bi wala nga njëkk a raxas tànku càmmoñ bi teg ci bu ndeyjoor bi sa njàpp baax na waaye nag manqué nga dégg nga ngëneel bu ko defee kon mbokk yi fii la ñu yem ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.